internationale. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo.net. internautes yi safoo SeneInfo.net ak SeneInfo International ñu ngi leen di nuyu fas leen defal tënkub xibaaru tey ajjuma di 9 avril 2021 ñu tàmbali ko xibaaru biir réew mi. président Macky Sall nag amal na ay kàddu njaal gannaaw bi nga xamee ne kii di doyen des juges Samba Sall dafa génn àdduna démb ci alxemes bi moom nag nee na sax mbir mi lu ko métti la bi mu ko yëgee métti na ko lool mu ne kii nga xam ne kon mooy doyen des juges Samba Sall nekkoon na daal nit koo xam ne kon homme de valeur la koo xam ne sax kon ñëpp dañ ko nangul ne ku am valeur la nekk itam ku humain nekkoon ku sensible nekkoon tam professionnel maanaam ci liggéey bi mu doon liggéey te nekk na koo xam ne sax honoré na lii di magistrature bi nga xam ne kon fa la nekkoon moom président Macky Sall nag nee na mu ngi jaale ñi nga xam ne ñoom ñooy famille bu doyen des juges Samba Sall waaye itam mu ngi jaale justice bu Sénégal. li ni mel tam la ñuy nemmeeku ci activiste bii di Guy Marius Sagna nga xam ne moom sax 3 mandats de dépôt yi yëpp ci loxoy kii di juge Samba Sall la jaar moom tam nee na am na lu ko métti nee na nag amul benn rancune boo xam ne kon nee na jàppalul dara kii di doyen des juges Samba Sall nga xam ne moo fi bàyyeekoo kon nee na jàppalu ko dara nee na sax moom doyen des juges mu ngi ko doon woowee sama jarbaat nee na sama jarbaat la ko doon woowee muy kon benn muy loo xam ne kon amoon na seen diggante ñoom ñaar jot nañ ko dund nee na nag donte jàppalu ko dara sax nee na nag ñoom ñaar xawoon nañ am ay ute ci ay gis-gis nee na ay gisin kon ñoom ñaar xawoon nañ am ute ci gisin moom Guy Marius Sagna nag mu ngi jeexalee moom it di jébbal njaalam ñii di famille bu doyen des juges Samba Sall waaye itam acteur justice bu Sénégal ñu fàttali rek ne kon doyen des juges Samba Sall bésub tey bii lañ ko war a jébbal boroomam fële ca Sokone. mouvement pour la défense de la démocratie di M2D ñoom nag nee nañ dégg nañ kon wax ji nga xam ne nguur gi wax nañ ko ne dinañ amal ab commission indépendante pour ubbi ab l'enquête ci li nga xam ne kon jot na fee xew ci manifestation yi ñu génn nga xam ne lu ëpp fukki nit ñàkkoon na ci seen bakkan ay yàqu-yàqu yu bari itam amoon ci kon ñoom nee nañ kon dégg nañ kàddu yi nga xam ne kii di ministre des forces armées di Sidiki Kaba wax na ko démb ne nguur gi dina ubbi ab enquête wante nag ñoom nee nañ ñu ngi xaar ba xam commission boobu ñu wax nan lañ ko war a composer ak it seen modalité lañ ko war a def ci seen modalité kon lañ ko war a amalee ngir liggéey bi daal nekk lu jaar yoon. Amadou Diallo di ab sous-lieutenant bu 3e compagnie du génie de Bignona bu armée Sénégal moom nag dafa ñàkk bakkanam démb foofu la ca Casamance gannaaw bi nga xamee ne kon ab garab bu ñuy woowee rogné moom moo daanu bi mu ngi daanu nag gannaaw bi nga xamee ne kon dañ ko doon ab engin moo ko doon kii ab engin kon moo doon jéem a terrasser garab gi ci la garab gi daanu kon rëcc daanu daal ba dal ci kon ab soldat boobu ñuy woowee Amadou Diallo ba mu ñàkk si bakkanam information bi nag waa direction de l'information et des relations publiques bu armée bu Sénégal ñoom ñoo ko joxe nee nañ officier bi sax gannaaw bi nga xam ne ñu ngi ko doon rawale kon di ko yóbbu ci centre médical interarmée bu Ziguinchor kon ci la ñàkk bakkanam ñu ne nag ab néewam kon dinañ ko indi ci hôpital principal bu Dakar te it kon dinañ wax kañ lañ war a amal lii di levée du corps bi. bu ñu paree Sénégal dañuy dem ci Afrique kon information africaine nag fële ca centre Afrique lañ jëm nga xam ne fi mu nekk ni kon dëkk ba dafa tàng dafa am ay tension ci classe politique bi gannaaw bi nga xamee ne kon investiture kii di président Touadéra kon gannaaw bi nga xamee ne kon investir nañ ko kon pour un nouveau mandat ci la daal tension politique bi éclaté foofu fi mu nekk ni sax am na 4 député yoo xam ne kon dañu am kon ay jafe-jafe ak wàllum yoon ba sax lii di gouvernement ba kon laaj na assemblée nationale ba ngir ñu teggi seen immunité parlementaire ngir daal kon yoon mën a def liggéeyam ngir kon justice mën a def liggéeyam. fële ca Djibouti nag bésub tey bii ci la ñu war a amal kon lii di élection présidentielle ba kon foofu la ci Djibouti lu toll ci 215 000 électeurs Djibouti nag ab dëkk bu ndaw la bu nekk fi ñuy wax Corne de l'Afrique
kon lu toll ci 215 000 électeurs ñoom ñoo war a voté ñoom nag ñu ngi war a choisir entre président sortant ba di Ismaïla Omar Guelleh wala boog ki nga xam ne moom mooy homme d'affaires bii di Zakaria Ismaïla Fara nga xam ne sax moom mooy beneen candidat bi kon moom mooy beneen candidat ñoom ñaari candidat la kon à part ki nga xam ne daal mooy président sortant bi nga xam ne def na 22 ans ci pouvoir bi beneen candidat bi kon mooy homme d'affaires bi ñuy wax Zakaria Ismaïla Fare résultat yi nag ñu ngi koy xaarandi ci guddik kon ajuma bi jàpp samedi. beneen xibaaru Afrique muy ab styliste américain boo xam ne daal moom dafa utiliser woon benn photo boo xam ne kon photo benn juma bu historique sax mosquée bu juma bu yàgg boo xam ne mu ngi nekk fële ca île Lamu bu Kenya. styliste bu américain boobu dafa utiliser woon juma jooju kon def ko ci ab t-shirt boo xam ne kon kii di artiste bu célèbre boobu ñu wax Jay-Z def ko soloon loolu nag dafa métti woon kon dafa métti woon kon ñi nga xam ne kon ñoo di waa Kenya. ba sax kon ñu méttitu woon kon naqarlu ko ba kon styliste bi dafa mujjee bind ab lettre boo xam ne daal da see jéggalu ñoom nag nee nañ kon nangul nañ jéggalu bi kon jéggal nañ kii di styliste américain boobu nga xam ne kon dafa defaroon ab t-shirt boo xam ne daal Jay-Z da kaa sol te t-shirt ba mu am ab photo boo xam ne kon photo juma boo xam ne mu ngi nekk ci île historique foofu la ca Lamu ca Kenya. ñoom nag nee nañ li tax mbir mi naqari leen mooy dañuy ragal t-shirt boobu nga xam ne dañ ci dessiné jumaa ja dafa am photo jumaa ja dañuy ragal t-shirt ba ëllëg ñu sol ko ci ay milieux yoo xam ne dafa mel ni ay baar ak ay boîte de nuit yi ni mel. dañ koy jeexale xibaar sport ak performance su gardien sénégalais bii di Edouard Mendy moom nag contre Porto xam ngeen ne ci quart de finale aller bu Ligue des champions yi moom dafa garder ay kawam daal ba benn bal dugg fa ñu ne performance boobu nag loolu dafa tax sax ba kii di gardien sénégalais bi jàpp nañ ne kon équipe UEFA de la semaine bi dina si bokk. ak performance boobu mu def tam Edouard Mendy loolu tax na sax ba fi mu nekk nii daal mën nañ ne raw na wala boog jiitu na ay gardien yu bëri yoo xam ne ay gardien yu mag a mag lañ ku si mel ni quartier bu PSG di Keylor Navas, ku si mel ni bu Real Madrid di Thibaut Courtois ak ku si mel ni gardien allemand bi di Manuel Neuer bu Bayern ñoom ñëpp daal mën nañ ne kon jiitu na leen. moom nag fi mu nekk nii sax international sénégalais bii di Edouard Mendy mu ngi ci li ñuy wax 7e clean sheet ci Ligue des champions kon am na lu toll ci 7 clean sheet ci Ligue des champions lii ñu tey ci ay xibaar rafetlu seen teewlu leen jox ko tey ëllëg jaageen jëf. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.